1972 le bile jant daal di fenk Bira Star daal di ràññeeku ca wayam ba mu woyee woon Soweto. Soweto. boobu léegi toll ci ñaar fukki at ak juróom Coumba Gawlo Seck des ci suñu xol yi. Elle fait la fierté de toute une nation. di ñu sigil di ñu sargal ndax ñi nga xam ne ñooy fansam yi ànd ak moom nekk ak moom boobu léegi toll na ci ñaar fukki at ak juróom. ngeen sargal ma dugal ma ci seen xol ñii def ma seen doom ñii def ma seeni jarbaat ñii def ma seen rakk boobu ba léegi ngeen di déglu samay way di béggee sama jëmm. moo tax ñu laaj yile fan lan moo tax ñu sopp la. jigéen ju mun góor moom jàmbaaru Sénégal la. Coumba Gawlo royukaay la royukaay xam nga luy royukaay moom la. bokk na ci ñi nga xamante ni dañu tracé sama vie parce que boo nekkee jeune nga teel a ñàkk ay waajur donc am na yenn message yoo xamante ni boo koy déglu dafay teg ci yoon te Coumba Gawlo dafa bokk ci ñi ma teg ci sama yoon pour ma mën a xam fu may teg sama tànk ëllëg. moo tax ma jubal sama àdduna fas yéenee def lu baax ci àdduna di ko xool la lu mu def loolu lay def te xam naa ne lu baax rek lay def. man sama idole la quoi sama idole la sama royukaay la parce que li ñuy xool ci nit ku baax yépp mu ngi ci moom bi leen daanaan jara sargal ginnaaw bi mu participé ci yar gi nga xam ne nii yar na ko ay ndawu réewam. à chaque fois bu taxawee da naan jigéen da nga war a gëm sa bopp xam fi nga war a jëm. moo tax chaque vacances damay dem gàddu sama saak chaque jour di xëy di wàcc di liggéey su année scolaire jotee ma dem jàngi. day ñaax xale yi quoi surtout jigéen ñi parce que ñiy yàq dafa bari trop ci mbedd bi chaque jour lu muy wax mu ngi naan que. nañu gëm suñ bopp nañu gëm suñ bopp moytu comme si drogue moytu tux xam nga fonk suñu ñaari waajur quoi bu ñu bëggee dem ci kanam parce que sans sa papa sans sa yaay mënoo dem. ndax Coumba dinañu jox ay message yi mooy dee leen liggéey am leen fulla ak fayda seen bopp ngeen di jàpp di julli fonk seen waajur te loolu ku mu doyul dara dootu la doyati. su yéegee ci kaw chaîne su yéegee ci kaw podium. franchement day mel ni góor moo taxaw ci kaw mën na way à chaque fois bu may seetaan concert am damay jooy ba concert bi jeex. bés ñi ci bés yi góorgóorlu fas jom xale bi gestul xoolaat li ne sa gannaaw yor yi metti na ni xale bi. buy way danga naan lii muy waykat kii dafa mel ni moom daf ma xam ndax li ma dund moom lay way. dama daan déglu way Coumba Gawlo mais su ma ko dégloo bu ma ko dégloo dinaa ci jëlee dara te ma santi daal way yëpp nag déglu naa ko artistes yëpp déglu naa leen daal waaye par rapport ak su ma dégloo musique am ak yeneen yi daal du nekk benn ci man. yëgama ci sàmbale lay di ngalam ka amaat moo la Ousmane ci kepaate sàmbala gàññu leen. doroobe jaayul ngor wurus lañuy bannoo door lañuy wàllee ko ci jëng dootul mën a dem wolof nee na liggéeyu ndey añi doom waaye barke baay mu teg ca it ne bayre tudul bayre la tudd bu sa bayre nga am bayre kon baay déema Gawlo bu mébét sotte nga siyaare Rasulullah. Durant ces 25 ans de carrière man gisuma faay ci moom. ñu ngi ñaan nag mu gën a jëm ca kanam. Coumba ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di la sargal di la jaajëfal ci li nga ñu yàgg defal.